dafa am benn affaire bu doy war boo xam ne ndeysaan femme bi ma ko nangul ko nanguwut a wax. mais nee na bi grève transport yi amee. dafa romb ay nit. ñuy xaar. nee na mu gaare am ñett ñu ci yóbbaale. kenn toog ci kanam ñaar ñu jigéen toog ci ginnaaw mais moom ci ginnaaw otoom da cee def chaise bébé mooy maanaam boo yoree doom. chaise yi nga koy takkal ci ginnaaw pour xale bi di ci toog. nee na bi mu demee ba wàccee leen ñoom fi ñu war a wàcc depuis boobu ba léegi heure bu jëlee xale bi teg ko ci chaise bi xale bi day mel ni kuy crise. waaw nee na mu dem yóbbu ko ci ay seetkat ñu ne ko dafa am lu ñu def ci chaise bi loo xamante ne ji bakkanu xale bi lañ bëgg a jël. ñii wut bakkanu xale bi dañ ciy wut nee na ci liñ ko wax juróom-ñaari bakkanu liir yu amul bàkkaar lañuy dajale. li ci am solo nag mooy ñi nga xamante ne ji seen oto seen ginnaaw oto wala seen kanamu oto ay seen saisi dooma ci nekk nañuy def très attention ci ñiy yóbbaale parce que femme bi lii mu wax bon ci waxam sax danaan la loolu gëw ma ne mën naa nekk mais loolu lañ wax te ñaar wax nañ mais mën naa nekk mënut a nekk nañ ci def très attention parce que li tax ñuy jàllale information bi jàllale wuñ ko pour di tiital kenn mais comme mi mu ngi koy dund jël doomam di yóbbu école xawma crèche amul benn problème def loolu ba pare heure bu ci tegee booy bi mu yuuxu wala muy crise ba affaire bi jaaxal ko ça veut dire que dina màttem du màtte daal dañu téye suñ loxo. yaay nga bëgg ay tuyaaba wala bëgg di dimbali ay nit bay sànq sa bopp. lor sa bopp. voilà dootoo yóbbaale kenn moo tax dootoo yóbbaale kenn moom nañ koy bàyyi xel daal. dëkk bi kenn mënatu fee def leen lu baax. nañ koy bàyyi xel kenn mënatu ko fee def. liir nag diir. ah non mais dëkk bi. pourtant boole woon naa ko après la ne ma woon na la jotul la ma ne ko léegi waaye ma enregistré mu ne ma déedéet mënul wax parce que dafa am yu bëri yu muy daw daal. ok d'accord. ay daal nañ ko jàllale pour ñi nga xamante ne ñi ngi koy def. baax na ñu xam bu baax a baax.